bokk yi gannaaw bu nu sante sunu boroom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi baal xaq ñépp tey baal xaq ñépp yàlla nanu yàlla boole jéggal di fàttalante ak sunu bokki jullit yépp lenn ci yi suñu borom tudde ay kaawteefam kaawteefu suñu borom nag ngir jegal ko nit ki ba mu xam ko mooy ba mu ca noppee kenn duutu ko ca fekk ba mu ko defagut moom nit mënu koo xam ba di ko def waaye ba ca suñu borom noppee la ca ñépp noppi jéem ko tax koo man ngir nit doon nit ku mat sëkk ak yi nga xam ne dañoo mel ni nit di dox di dikk di lekk kan am juróom-ñaari yëf yi faw mu ne ci ñoom mat sëkk ñu soog a doon lañ doon ñu soog koo mat ba ca jëkk mooy lekk nit amut nu muy toll ba du fab def ci gémmiñam lekk ko foofu wuuteeg suñu borom daf fay daal di feeñ lool ci matam nit moom waaye li feeg ma ngay soxla lekk day soxla naan kon nit mënut a tollu neen ba du soxla ndox mu muy def ci gémmiñam di ko naan waaye nit tam mënut a tollu neen benn nit ñi gis ko walla ñu bañ koo gis faw mu am ay jooy jooy yi muy jooy nit ñi di ko gis wala mu làqutu jooy ko ree moom waxaale wuñ ko ku ne xam na ku mu xam dégg wala mu yàgg koo dégg mu gis muy ree waaye wéradi yi nit mënut a judd ba faatu te mus sa jaar ci wéradi yooyu yépp nag kaccate suñu borom bi may mujjee mooy nelaw nelaw moom suñu borom daf caa da ko beral ko da ko ber ne bokk na ci ay kaawteefam doonte ber na yu bari moom lañ cay tànn tey bokk na ci ay kaawteefam yi nga xam ne kenn du ko ca fekk nelaw yi mu ñuy yónnee ñu di ko nelaw guddi walla bëccëg nga xam ne bu jotee ku ko ci defut su manee ba defu ko it faw dana feeñ fi barab loolu yàlla noppi na ci saa bu jotee ni muy xiife ak mar noonu la koy dikkale léeg-léeg nga dégg ku ñu yéem naan du nelaw guddi du nelaw bëccëg waaye kooka ña ngay wax ak manqueem doomu aadama ak manqueem nit ak nitam mat a gudd nit daa war di nelaw mbir mu yéeme la wa min ayatihi manaamukum billayli wannahaari wa ibtigaa'ukum min fadlihi inna fi dalika la ayatin li qawmin yasma'un yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag ci njàngaleem mu yaatu ma nga xam ne la mu doon dund ak jaam ñi fii ba àddunay tukki wala ba muy soob suñu borom loolu xool rek mën nga caa gis am njàngaleem mu leer nañ nga xam ne la ca jaam di dégge mooy la yàlla ne woon du waxee ba kanam saa su ne day gis lu ko firndeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rëdd na ne ku yëg ne mi ngi bëgg a nelaw na def lii def laa loolu bañ doxee junni at yu teg ñiy liggéey ci wàllu wér-gu-yaram dañu koy bàyyeek ñoom waaye bari nañu ko firndeel ne loola su ko nit defee dana nelaw nelaw yu dal te du ko wàññi dara te bu jógeatee it mën naa delluwaat ci ay yitteem na mu ko bëggee te du ko sonal bokk yi nit ki mën naa def li ñuy wax war ak cekk saa bu nit ñi dee fatu ji war a nelaw moom waxtu woowu du waxtu nelawam ba far tàmbalee ñàkk ay nelaw su demee ba tiit day dem seeti ab fajkat mu di ko jox wey bu ko naanee nelaw kooku day toppandoo rek yooyu nelaw neexatul
nelaw yoo xam ne day forcé day daan boppam di nelaw moom yooyu du nelaw dara waaye nelaw yàlla di yónni jàmm bi di ko yónnee jàmm bi ku ko xool dana gëm dee juróom-ñaar yi ma doon lim dee de saa bopp dee nag daa mel ni nelaw mbokk mu ko jege la mbokk mu ko jege ku mus si gis ku dee rek na dem xool kuy nelaw na mel sànni fee ab loxo sànni fee ab loxo sànni tànk ne cell soo ko su dee nelaw dëgg la sax mënees na ko fab yóbbu ndax dañ koy def gone gu ndaw muy nelaw ci biti ñu fab yóbbu ca biir te du ko yëg day yeewoo ca biir rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag ci njàngaleem nee na nelaw daa am aw yoon am nis di jànkoonte ak moom jëflante ca ak moom am cab yool waxuma nelaw yi ku naan dara nag wala mu log dara wala mu kimmi dara nelaw yi yàlla di yónnee nit ki laa wax moo tax yonent bi di wax doon na wax ne taamu wut kuy nelaw te julli wut gee loola lu yomba dégg la lu yomba dégg la ñeewoon na it ku julli gee ba noppi te gee suñu borom boole ko ci waxtu yu mu tuddee salaatu awraat kenn wuru ko seeti kenn wuru ko waxtaani fenn kenn wurta dem fenn di fa ngonnal gannaaw bu ñu jullee gee ba noppi nañ bàyyi nit ñu dallu ci ndax ñu teel a tëdd teel a nelaw teel a xëy liggéey newoon na ku julli gee ba noppi te ragal ne balaa mën a def li ñuy wax witr nelaw mën na ko dikkal na gaaw def ko su yewu waatee ci guddi gi lu mu bëgg a julli mu julli ko loolu it bokk yi tudd naa waxtu gee tudd witr tudd julli kon dama doon nelaw ba teema julli di aw lay moom sallallahu alayhi wa sallama ci yim jàngale nee na ku bëgg nelaw nelaw yu dal nelaw yuy defar aw yaram buy nelaw bu mu taal ab làmp ci néegam bëkk de moo njaay am na wax yi nay waxe noonu dag naa bëkk de moo njaay am na kuy wax ne ku bëgg nelaw dëgg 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 tuddutub xadiis waaye xam-xam bi xew léegi moo ko wane ci ne njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saa su ne day gën a leer nee na kuy nelaw na fay làmp yépp fay lépp luy tàkk rajo ak télévision ak portable ak lépp fekkoon na yonent bi wax ko bu yàgg bu ngeen dee nara bu ngeen demee ba nga xam ne yëg ngeen ngëmmentu def ngeen la ngeen war def julli ngeen ba witr na ngeen fay làmp yi te tëj bunt yi te ub dab yi yu ci am kubéer nañ ko ub bu ko amul nañ ko muur donte dañuy teg ab bant ca kaw rek atfiu lmasabiha ida raqadtum wa galliqu l abwaaba wa awku l asqiya wa xammiru taama wa sharaba walaw bi uudin taariduhu aley nee na it néeg bu nit fas yéenee dalloo gëmmant dikkal ko bu mu fa bàyyi lenn luy niroog sawar dégg nañ fi bu yàggutoo ñoo xam ne dañoo xëy fekk leen ñu faatu ñu ne saxaar sa doon génne ca ànd bañ defoon ci néeg bi moo leen rey yonent bi jàng gisoon na ko bu yàgg ba jàngale ko kuy dugg ci néeg bu naree gëmmentu na génne ànd ba bu fa luy niroog sawara di tàkk mbubb mën na caa wadd daanu ca mu taal néeba walla dara walla yii fanaan ci néeg yi sax mën nañuy fortaatu daane dara ca kaw ànd ba mu taal néeba sakantu mag saxaar si ñuy wax naan ku ko noyyi lii ak laa loolu nag daf cay duggaale téléphone yi ñore télévision waaye tere woon na it kuy nelaw ci kaw teraasu kese boo xam ne amul miir yi ndaw yi koy wër loolu it ñi amatu terrasse gong goo xam ne gi sësut fenn gong gu sësut fenn lañ ko see bañal mooy nelaw yi ëpp
muy wël te suñu blaat nee na woon am na ci jël yoo xam ne fekk mi ngi wone nit ak nit daf ne nit ñi suñ la fexeel ba bu ñu la mën a takk ndax kuñ takk yanu ko waaye boo fexee ba ñanu la it bul yéegal say tànk ba mu jeex samp ko ci suuf ne wàcce leen ma fee soo ko defut léegi te ñu toqi sànni la te bu ñu la sànnee am na daal gu la dal muy daanu yeneen yaari daal mën na caa tege muy damm ak dee loolu taxoon sallallahu alayhi wa sallam di wax ne ku gëmmentu bu mu tëdd foo xam ne dara du ko fekk newoon na it balaa kenn tër yi ndax daa yëg ngëmmentu gannaaw bu mu jullee ba noppi na gàllaxndiku ba ñu nekkoon ci gémmiñam mën a dañ ndax xamoon nañ ne am na ñu dëkk ci ab néeg ak nit sooy jënd pàkk doo ko gis booy xëcc ndox doo ko gis mboolem jéego yi nit di def ba tabax du ci gis kooka waaye buy sanc muy sanc kooku mel ni sa ndax ak ña mel ni moom te kooku wax nañ ne li ëpp ci li muy dunde mooy lii bu nit ki nelawee ba yëgatu dara bu ŋaayee ye yuutam yoowee ak yay génn si gémmiñam nga lay for di lekk am na ñoo xam ne bu ñu ko yëgee léegi bu ñuy nelaw dañuy kaalaw mu warale seen gémmiñ waaye su ca wërsëgam nekk it yàlla noppi na ca moo tax mu ne balaa kenn tëri te yëg nga mént na dem gallax ndiku ba gémmiñam set xanaa mooy yi xew léegi rek di ko def ci gémmiñ gi di ko jëmale ni ak di ko jëmale naa wala soccu loolu it ba mu koy jàngal yëmut foofa ndax xam-xam wane na la léegi xam-xam mooy fekk waxe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yi des ci gémmiñ bu ko nit ki du setal rawati muy nelawaale ko mu di ko nelawaale moo koy jural léeg-léeg mu ne bëñam daa bënn wala gémmiñam day metti wala am si ñam di naaj kon yonent bi noppi jàngale woon na ko bu yàgg ëpp na junni at ak nangam newoon na it ku ngëmmentu dikkal ba mu nar a tër yi na raxasu ba set wicc loola gisees na ko léeg-léeg nit di nelaw ba yàgg mu ne rët ci ay nelaw rët ne bërët fekk janaxa ko ne kii ndax day lekk rek taxoon ca loxo ya ba mu jeex mu jaawale ma loxo wax ak yemel ni ñoom nee na ku tëdd nag te deful yooyu ma wax lu ko gaar it bu mu yedd kenn moom jaanam wàccoon la dellu wax ne ci ab jullit boo xam ne xoolam a ngi dund su la ngëmment dikkalee ba nga nar a tëri rikk bu dem tëdd rek ndax nit ñi tëri nañ di xaar ay nelaw waaye na nga jàpp mel ni kuy bëgg a julli ci yëlëb sab lal yëlëb ndax mën naa am la ko fa wuutu am nañu tayal ba dañ naan demal yëlëbal ma waaye sëñ bi lal bi ngay tëdd xanaa yëlëb ko yomb na nee na nag su boobaa na dem njàpp mel ni kuy bëgg a julli ci waxtu yële boobu lalam wéeru wetu ndeyjooram lal ab loxoom ci ab lexam ndeyjooram bañ a gëmmulu bañ a naan doom yi koy nelawloo su fekkee nee ko wér te wax naa junj naa ko léegi naa ne garab door a nelaw moom du wér moom su boobaa na fa nekke jàng ayatul kursi lu mu man ndax ayatul kursi da ca nekk ci tawxiid bu demee ba yàgg muy def subhanallah bu demee ba yàgg muy def alhamdulillah ba yàgg muy def allahu akbar yooyu nag ku ko tàmm ba tàmm ko bu faatoo ci guddi gi it mën naa am yaakaar moo taxoon mu ne na tëdde wetu ndeyjooram fab loxoom bii bopp ndeyjoor bi lal ko teg ca lex ba tëdde wetu ndeyjoor it ñi xamkat yi am na luñ ca wax lu bari waaye ñooy fekk li Yonent bi waxoon rek sallallahu alayhi wa sallam bu demee ba nga xam ne nag wax jaa ngi dagg-daggee bu ne allahu bala koo waxaat ba yëg nelaw lu mu jamp na wax lii bismika rabbi wadaatu janbi wa bika arfauhu in amsakta nafsi farhamha wa in arsaltaha faxfadha bima taxfadu bihi ibadaka saalihin yàlla maa ngi nii di nelaw xawma danaa yeewoom déet
waaye su ma jaaree demit roogi ak sama jëf yàlla na ko gërëm te yërëm ma su ma yewwaatee it nag ma dimbale sàmm ma ni nga ma sàmmee ba ma yeewu na nga daan sàmmee sa gaaya mais loolu la ñuy limoo kon ku gëmmentu war a tëri rikk bu mu dem gëmmentu sax laa wax gëmmentu moo jàpp dem tëri waaye gis nit ñi tëri rek mu dem tëri bu mu séentoo nelaw jël téléphone am di xool lu ñor ak du xool lu ñurul ba nelaw dikkal ko su boobaa téléphone ba fayut te yonent bi ne na moom fay leen làmp yi te bu kenn bàyyi sawara ak lu niroog moom ci biir néeg bi fekk ni nga am ñaata yoon lañ fi wane ci wanewukaay yooyu koo xam ne kanam nga boo ko gisee doo ko xàmmee ñu ne la ko teg daa fa boon lam doon dégloo teg ko ca def ko ci courant ba teg ko ci wat lax bi di déglu ba yàgg loola tàng ba tàng mootu ko muñ loolu na teel def ko lam ko def kon boog njàngale yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ ko war a delloo si lu mu sew sew ndax du màggat kon bokk yi lekk naan jooy ree wopp nelaw juróom benn yoon kenn tolluwut nen ci nit ñi ba di ko weesu ku ko weesu du lekk am na ñu koy yëg far bàyyi tuut la ñuy mos wala boog duñu lekk ci kanam nit ñi waaye ña nga denc muuraake moo xam ne bu ñu wéetee na ca nëg gu loolu lu ko fi jar takalluf jëru ko nit day lekk di naan lekk ba suur bañ a rek ñu xam jaamoo ko yàlla su soxlaa ndox mu naan bu gisee loo xam ne jar na jooy ndax ci melokaan nit la bokk su gisee lu jar ree na ree yu yam bañ a kekk yadhaku qalilan wa yabku kathira su bëggee nelaw yi na dem nelaw yi bañ a gëmloo nit ñi ne moom du nelawkat su boobaa nit ñi waratuñ koo xaar ci dara ndax du nit bokkul ci nit ñi kuy wane ne moom du wéri di mukkit am na ku mu bëgg a roy bu dee nelaw yi yàlla rek mooy koo xam ne laa taaxuduhu sinatun wala nawm kon nit ki nelaw ak yeewu daa bokk ci ak matam nit te mooy ki yàlla du wax ne ko inni jaalun fil ardi xalifa dee moom kenn nattaleetu ko kon boog njàngale yonent bi lu daj kapp la lu mbir sew sew bu ko nit ki tàyyi na ko xool bu ko xamul dem laaj ko xam mu leeral ko nañ moom nag ay waxam dee su ko jël di ko dëppale ak science waaye science la ñuy jëli dëppale ko ak njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla na yàlla dafa dëgg topp te may nu nuy nelaw ak yeew di lekk muy rees ci jàmm ñu di ko jaamoo yàlla yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin